mbokk yi dal leen ak jàmm seen YouTube bii di MSTK TV mbokk yi ñu ñëwaat beneen yoon tey nag fas yéene def ab jàngat fii ci réewum Sénégal xew-xew yi fi am bi ci jiitu mooy coowul élection présidentielle 25 février 2024 yi coow lu réer ci jub te mbokk yi coow li kat dara yëkkatiwu ko lu dul ay candidat yu wala ab candidat boo xamante ne ci nii dañ ko recalé ay moroomi candidat nekk fi toog jàpp seen njàmbur ñu accusé ay juge fële ca conseil constitutionnel ñaari juge ne dañ leen a corrompre maanaam dañ leen a ger loolu mooy coow lu njëkk li leneen li ci dolleeku kat fee di assemblée nationale député yi nga xam ne ñooy Benno Bokk Yaakaar muy waa APR nee na dañuy jàppale waa PDS ci commission d'enquête parlementaire boobu mbokk yi loolu nag képp koo xam si am nga sam xel di xalaat war ngaa mën a xam ne loolu kii di président Macky Sall loolu neex na ko ànd na ci parce que député yi nga xam ne ñooy député yi Benno Bokk Yaakaar kat amuñu sañ-sañ itam fale taxaw ci assemblée nationale nañ dañuy jàppale PDS ci kat lan daa fa am ñaari juges yoo xam ne dañ leen a corrompre ñu fas yéene leen a sampal commission d'enquête parlementaire mbokk yi nañ waxante dëgg Sénégal gii bu fekkente ni 25 février 2024 yi ndax dañoo seetaan ñuy dàq ay élection ndax lan kii Karim Meïssa Wade nee na moom kat dañ koo rakale ki ñu ko rakale ci élection présidentielle yi tax na mu ne dafa bëgg ko jàpp ngir ñu dàq élection yi mbokk yi Karim Wade ndax moom réew Sénégal wala déet wala ndax président Macky Sall moom réew mi wala déet wala boog candidat bii di Amadou Ba nga xam ne élection yi jib si na xam na ne sondage yi feeñ favorable ko xam na ne day ñàkk élection yi ñu bëgg a dàq élection yi mbokk yi ndax Sénégal dana seetaan li ñu xeex ci at yi yëpp muy suñu démocratie bu dem bañ jàpp datu élection wala ci des un mois ñu bëgg ñoo gëm lu ne élection wala si na ko mën a dàq ba tax ñu naan kat lii di campagne électorale war naa mën a commencé li ci des mu ñaari fa ñett fa ñu naan dañuy dàq élection coow loolu naka la mën a jógee ci réewum Sénégal ñun bu fekkente ne ñun Sénégalais yi woote gi ñu woote na démocratie ñor nañu mbokk yi président Macky Sall bu fekkente ne élection yi favorable te moo jàpp ci yàlla yow jàpp nga candidat bi nga xam ne mooy président Ousmane Sonko tëj ci kaso bi mu samp candidat am kooku nga tëj ko ci kaso bi xanaa war ngaa mën a jàpp ci yàlla koo tënk ba tëj ko ci kaso nga war a mën a jàpp ne ko war nga ko mën a ngay ci élection kon léegi ñoom bilan bi ñu wax ne moom lañ am ci réewum Sénégal kon bilan bi anamu waaye nag tey damaa jaaxle bu ma déggee Mamadou Lamine Thiam mu ne bi mu génnee journaliste àll ko micro mu ne ñaari juges yi nga xamee ne juges yi conseil constitutionnel lañ dañ leen a sampal commission d'enquête parlementaire kat mi ngi kontaan parce que député dañ koy jàpp lu ëpp téeméeri député nangam woote nañ li nga xamante ni si nii mooy dossier bi ñu indi woon mu ne lii rek war naa mën a tax ñu dàqee élection xanaa kay dañoo wax ne wax jooju fan la ko dégg kan moo ko dee wax jooju kan moo ko yónni ngir mu mën a taxaw naa ñu gëm nañu ne mooy dàq élection fii réewum Sénégal mbokk yi Bassirou Diomaye Faye bu fekkente ni jàpp nañ ko tëj ko ci kaso bi jàpp na war naa mën a gagné élection yi xanaa kon président Macky Sall kon amul lu mu liggéey ci réew mi loo xam ne si Amadou Ba war na ko mën a campagne ba convaincre Sénégalais yi ñu wotal leen kon léegi ñoom luñ bëgg dàq élection yi pour lan kii nga xamante ni si mooy Karim Meïssa Wade dañ ko génn ci élection yi ñu war a mën a dàq élection léegi Karim Meïssa Wade ndax moom Sénégalais yi wala ndax moo gën Sénégalais yi ñu dëkkale woon wala moom day toog fële ci réewum Qatar di joxe ay consignes ñu topp daan génn leen fii dugal leen fii maanaam li ma gëm mooy élection présidentielle bu fekkee nañ ko na dax kii di PDS complice Benno Bokk Yaakaar ci bopp ci benn banjum PDS ñoom ñoo ko samp waaye Benno Bokk Yaakaar ci boppam ñoom ñooy complice yi parce que ñoom seen jëmm li ma gëm sama gis-gis laay wax de li ma gëm mooy Macky Sall dafa bëgg dàq élection bëgg lu mu taafantaloo bëgg ñu ko jàppale mbokk yi damaa dégg ku mel ne Birahim Seck ku ñu respecté fii doomu Sénégal mu jiite Forum Civil moo ko wax ju am solo Birahim Seck ko xam ko ci dëggu xam ko ci xeex wàllu guerre ak corruption fii doomu Sénégal nee na samp commission d'enquête parlementaire nee na loolu kay loi moo ko maye ku nekk sañ na ko waaye samp commission d'enquête parlementaire kat sequt ak dara ak dàqee élection bu fekkee dañoo bëgg lu leen député yi des nañ ci lu mat 6 mois donte élection présidentielle bu jàllee des nañ ci lu mat 6 mois lépp luñ bëgg a leeral mën nañ koo leeral bu fekkee corruption dafa am war nañ koo mën a leeral waaye nag dàqi élection moom jënul maanaam tey loolu benn Sénégal waru ko nag mbokk yi coalition Diomaye président def nañ conférence de presse tey seen kàddu yi ñu yëkkati ku nekk dégg na ko waru ñoo mën a nangu ñu dàqi élection bu fekkente ni li fi am favorable leen ñoo def seen i sondage ñu wane leen i sondage yi kat favorable leen ñu bëgg a dàq élection loolu duñ ko nangu dégg nañ ku mel ne Dame bu jëkk dina kàddu wax na ku mel ne Maïmouna Bousso jëkk dina kàddu wax na Birame Souleye Diop ñoom ñëpp maase nañ coalition bi nga xam ne mooy coalition Diomaye président wala coalition Bassirou 2024 lañ wax leer nag élection yi nangu ko dàq bëgg bëri mbokk yi Sénégalais yi bu fekkente ni am na ci ñu jëleegul seen carte dañ leen jëli ji ko
te toog xaar ba élection yi ak si ñu dem solo ba jekk dem waaxu def seen rang bu jekk voté ndànk ñibbi si waat parce que élection yi nii maanaam day élection yoo xam ne si li ci làmb dafa bëri candidat bi nga xamante ne si ni mooy candidat coalition benn bokk muy Amadou Ba leer na ko nañu élection yi mënu ko gagné bu fekkee élection yi jaar na yoon maanaam ñi nga xam ne dañu wax te yàlla tax ñëpp xam nañu élection yi moom favorable waaye léegi ndax élection yi ñàkk ko favorable war naa mën a tax ñu dàq élection yi loolu mooy wax ji ñàkk favorable candidat président Macky Sall ndax war naa mën a tax ñu dàq suñu élection ndax candidat bu mel ne Karim Wade rëkkale ko war naa mën a tax ñu dàq suñu élection te am lu mat 44 personnes ñu rëkkale yoo xam kenn waxu fi baatu dàqee élection wala bokk man li ma dégg dañoo wax ne dañoo bëgg li xew ñu lijjanti ko waaye bu fi kenn dàqee élection mbokk yi Sénégal yi daal bu ñu xoolee bañ dàq élection yii nga xam ne ginnaaw suba la ñuy commencé candidat yi kon man Sénégal xaw ma du ma ci dara kenn ku ci nekk daal kon bee ma ko xool ñu ko war fii waxee noo mën a boota sa doom nga boota sa doom mbokk yi ñu ngi leen jox dig dañoo beneen yoon suñu xalaat la leen wax jàngat boo xamante ne si nii ab Sénégalais lañ am nañ sañ-sañ wax li ñu xalaat ci réew mi parce que li ñuy gis daal dalut suñu xel te kenn ku ne war nga ci yëkkati sa kàddu takat maa ngi indi bale képp koo xam si am nga kàddu wala influenceur nga wala mën a doon nga wax parce que élection yi bu ñu ko dàqee lii xew ci réewum Sénégal kenn mënu laa wax lii la parce que Sénégal mosuñu xam élection yi dem ba des lu matul 1 mois ñoo dañ koy dàq ngir lan ñaari juge conseil constitutionnel ñu wax ne dañ leen a nu mu tuddati dañ leen a accusé dañ leen a ger mbokk yi ñan ñoo daan wax naan nañu respecté justice bu Sénégal ñan ñoo ko daan wax ñooñu tey ñoo ñëw accusé ñaari juge attekaay bi gën a kawe ci réewum Sénégal ñu accusé fa ñaari juge ne dañ leen a ger ba ñoom sax ñu ngi dóor ñu ngi dóor seen i plainte kon nag mbokk yi ñu ko commencé dégg noonu nga xam ne Sénégal moom mi ngi ñu lu nekk rek mën nga ko fee gis waaye lu nekk mën nga ko fee dégg jaa ngeen jëf